Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Nous sommes à Diourbel depuis le 22 passé, 22 juin. Ça fait un mois, quelques jours. On avait commencé d'abord par le bassin de Kercheikh, Mérina. Nous sommes parés au bassin horticole qui est tout juste derrière le marché. Après, nous sommes venus au niveau de Kadga. C'est dans le cadre de la gestion des inondations. Wow. Comme que nous, on est dans l'armée et aussi on parle d'armée-nation, les autorités ont jugé nécessaire de nous déployer sur le terrain pour venir assister la population. Cadre au niveau de Mérina comme au niveau de Horticole, on avait trouvé des bassins sur place. Les gens ont fait un reprofilage parce qu'il y avait déjà le TIFA. Bon, une grande partie du bassin. Il fallait que nous reprofilions, faire aussi digue de protection. Ici, au niveau de Kadga, il n'y avait pas de bassin, mais il y a un point bas. Pour augmenter la capacité, pour voir le gaz. On avait commencé, ça fait plus d'une semaine qu'on est là. Avec les pluies aussi, ça a rendu un peu difficile notre tâche, mais actuellement, alhamdulillah, on progresse petit à petit. Pour l'instant, parce que le bassin est tout juste dans le marché, il y a fini gaz ndox mi. Mais vu que le pont est fait, donc liaison est amul. Il va falloir ñu gas fii ba pare buñ ko gasee ba pare doog a ibbi canal bi nga xam te ni mooy tax léegi au lieu ndox mi bu feesee ci bassin bi di déverser wu ci marché bi le trop plein va naturellement venir au niveau de ce bassin. Non camion bi moom parce que c'est le maire moo ñu jàppale vraiment parce que suuf bi ñuy génn fii yëpp xajul ci digg bi donc on sera obligé ñu koy évacuer léegi avec l'appui du maire et des autorités comme le gouverneur et le préfet, nous nous appelé pour nous évacuer pour wàññi suuf. En tout cas, on a senti vraiment l'engagement et aussi le soutien de toutes les autorités administratives de la ville. Ku ci nekk la nga ci war a def par exemple ay Sonaged ay ONAS ay ba ci Sen'Eau Senelec ñoom ñëpp ñëw nañ jàpp ci liggéey bi quoi. ñu leen di lancer message comme quoi aussi li ñu fiy defar nii seen yëf la. Donc, si nous avons aussi nous ça revient à zéro. Les conséquences, nous avons des biir. Donc, c'est ce que pour nous aussi dépotoir nous fay dem di tour mbalit au lieu que ñu koy sotti ci bassin. C'est un travail de synergie manam liggéeyu mbolo la liggéey bi bo gisee mu am njaareem ndax njaareem dëkk boo xamante ne at yi yëpp dañ doon jànkonteel ak ay taataa mbënd moo xamante ne daf fi yàq ay kër yàq fi ay tool am ay doomu aadama yu fiy loro ngir mën a xeex loolu nag gouvernement du Sénégal si njiitalu son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye si njiitalu jëwriñ yi muy Ousmane Sonko ak fii nii bu dee wàllu Diourbel le ministre de l'urbanisme des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires monsieur Moussa Balla Fofana donc waxtaan ci ak doomu ndeyam muy Cheikh Tidiane Dieye bi yor hydraulique et assainissement ñu déployer fii le génie militaire comme noonu lañ fi déployer AGETIP bassin wu Kamb Suuf déployer fi aussi agence de développement municipal mu jox ñu lépp luy jumtukaay bu xarala maanaam ay moteur yu am puissance ay pompe yu am doole ñuy jëlee ndoxu boo gëlee ndox yi nekkoon Ngolomit jóge na fa ndox mi nekkoon aussi Lamb Dia ñu ngi ci def góorgóorlu bu am solo pour mën a soulager un peu la route nationale ndax ñi ngi jëm ci màggal waaye fii liggéey bi comme ni la ko lieutenant bi waxee rek dafa am solo ndax Médina Touba dafa amoon solo lool si njaarim bassin bu nga xamante ne mooy horticole boo xoolee ndox yi jógee stade li muy yaatu yëpp ak hôpital fa lañ daan daanu si waa ruq bu sew daan ñu am jàmm tey jii ñi ngi fii ci bassin bi ñuy wax Kadga pour xool parce que marché Sëñ Ndoumbé Diop daaw dañu ñëw CRD ñu ne ñu 500 et presque 30 places dafa amoon jafe-jafe nit ñi toog lu mat au moins ku ci ne toog na 2 mois yoo xam ne xëyoo boo ñëwee si dëkk bu toll ni Njaareem nga xam ne seen économie mi ngi dépendre sur le marché Ndoumbé Diop 522 wala 25 wala en tout cas 530 places tëj pendant au moins 3 mois kon yow da nga nësaxal économie bi suñu objectif ren mooy fexe ba benn place du tëj moo tax ñu def dispositif bi nga xamante ne synergie la li ma koy waxee chaque fois synergie xeex mbënd
kooku préfet moo ko dirigé au niveau du département le gouverneur de la région aussi def ci liggéey bu am solo le maire de la commune liggéey ci le ministre Moussa Balla Fofana moom tamit joxe ci ay ndigal comme ni ma ko waxee ñu def ci liggéey bu am solo bi donc bassin bi particularité mooy dafay relayer ñaari bassin ba ñett parce que am na bassin bu nekk nii tout juste derrière Tifa yi ñoo fa nekk am na bassin fii nga point bas la du bassin sax proprement dit mais ci ginnaawam la ñuy wax bassin de l'hydraulique donc fii suñ ko yaatalee wàqi ko mu xóot ba pare def digue de protection nga xam ne ndox mi du déborder donc lépp lu waroon a wàlliyaan dem ci marché ba incha allah fii lay ñëw mais lépp lu wàll daal di dem ci bassin bu horticole kooku da koy évacuer naturellement def nañ fa pompe mu dem directement kàmb suuf di fàttali ne kàmb suuf heure bi équipe ba fa nekkoon di ko excaver di continuer di ko yaatal pour mu am capacité bu gën a yaatu jël au moins 15 jours Diourbel su doon taw ñoom lu ñu estimer dinañ ko mën a évacuer foofu si kàmb suuf ndax yokk nañ capacité de rétention excaver nañ ko extendre nañ ko def nañ fa digue de protection lépp nag boo ko gisee mooy que le ministre Balla Moussa Fofana dafa dëkk Diourbel di liggéeyal Sénégal yëpp nag mais bàyyi xel lool si njaarim bëgg a fexe ba vraiment ren taataa yi ñu doon jooy dootuñ ko mës a jooy ñu fexe ren plan yëpp ñi ñuy def nag ay plan nëgandiku la am na solo ay millions ñu ngi ciy dugg waaye njaarim ay plan milliards la mérito te dina ko am ndox mi ñu koy évacuer muy njëriñ ñu di fa bay bu am solo jeunes yi am liggéey ñu defa def napp aussi napp bu am solo li ñuy wax pisciculture donc liggéey bi loolu moo ko wundu moo taxoon tey ñu ñëw samedi en tant que conseil technique ñu dénk ñu aussi wàllu inondation fii ci liggéey bi donc Diourbel gi yëpp donc ñu ciy dox ay jéego di ko bokk ak aussi waa population bi yëpp ak autorité yëpp di sant di gërëm di jaajëfal. non liggéey bi tubaar fakal la ndax fii dañoo amoon de sérieux problèmes d'inondation ci marché bi ak li wër marché bi ak sooy contourner pour dem kër gu mag ci boori travaux publics désengorgement bii waa travaux publics yi di def génie civil li ñuy def nii vraiment lu ñu rafetlu la parce que on sent déjà que ni marché bi fi mu ne ndox mi mi ngi ñëw vers le bassin te problème boobu nag dafa amoon parce que li relier deux canal bi mooy pont bi jaar ci suufu tali bi kooku dafa fattoon déjà de ce fait bassin bi nga xamante ni premier bassin bi réceptionné ndoxu marché bi mënutoon a ñëw sur ce cas là nag génie civil pratiquement près de 15 jours ñu ngi fi di liggéey jour et nuit loolu nag danañ ci remercier autorités yi ndax yeewu rek bëgg a dem marché fekk sa soxna mën a am yoon bu mu jaar ba ndugg marché déjà c'est quelque chose plus nag ñi nga xamante nii près de 500 à 800 personnes yoo xam dañ fi am place Diourbel amul benn activité ba nga xamante ni moo fi am lu dul seen risque du commerce loolu nag nit ku amul lu dul commerce tëj place am pratiquement 4 à 5 mois ku la ko désengorger dañ lay sant bu baax. jeexital bi ñi ngi koy commencé ci sur le plan économique xam nga nit ku tëj place am pratiquement 5 mois lépp doon ndox mënoo liggéey te des fois sax taw bi da lay bett yàq sa bagage en plus amoo leneen looy def lu tëj sa place dem tëdd sa kër kon déjà xam nga kooku mi ngi ci souffrance su fekkee gis na ku ko dindil day sant en plus bassin yi ñu def ça peut nous servir à autre chose bassin yi ñu def nii ci à côté des bassins mën nañ fa def agriculture dégg nga à côté des bassins mën nañ fa def pisciculture donc sur le plan économique gisuñu ci lu dul mbégte quoi ak bànneex. génie militaire loolu moom seen liggéey moom dafa rafet ba nga xamante ni parce que bassin yi lu mën di am dañ koy curer parce que day am ay ñax am ay débris yoo xamante ni dañuy ñëw wàll si pendant l'évacuation des eaux usées de ce fait nag bassin il faut ñu koy curer curtage bi pendant 10 ans ñoo ngi soog a gis ku taxaw fii di curer bassin yi en plus du curtage dañuy yokk bassin yi loolu rek vraiment lu ñu rafetlu la ña nekk kambi suuf ña ngay liggéey ñiit ñi ngi liggéey gis nañ ñe nekk Kër Cheikh vraiment lu ñu rafetlu la vraiment te ñi ngi ciy remercier toutes les autorités. balaa dara xew ñi ngi rafetlu liggéey bi ndax wax dëgg yàlla ñunu bañ juddoo ba léegi nekk ci Diourbel lu mu bon kii fi yàlla teg muy président bi xam naa ne sorewuñ jamono ñoo maase ay at waaye wax dëgg yàlla génie militaire ñun mosuñoo xam ne sax am nañ taxawaay bu mel nii ci dëkk bi kon suñ gisee état bu bees bu ñëw déployer moyens yi balaa dara xew dañ koy rafetlu di encourager seen liggéey di leen gën a gunge. ku nekk xam na ne ab commerçant moom amut salaire feneen fudul ci place am léegi nag su fekkente ne bi yàlla dogal na amoo salaire feneen fudul sa place nga xëy tëj benn une semaine rek day metti rawatina nga tëj pendant 4 mois presque
yoo xamante ne bi mënoo accéder sa place 519 cantines dañ ko wax rek mais mën na ko ëpp parce que da koy tripler ndax li tax mooy day am ñoo xam ne dañuy lal ci suuf am ñoo xam ne dañuy ambulant am ñoo xam ne donc kon da ngay mën a calculer ne lu mu bon da ngay am nombre de 1500 personnes yoo xamante ne bi ci loolu lañ doon dund mu metti woon lool nag vraiment léegi nag bu yàlla dogalee état bu bees ñëw fi indi pexe yii nga xam ne moom lañ gisagum ñu tàmbalee d'abord balaa dara xew dañ koy rafetlu di ko encourager di leen ci gunge nag gunge bi itam ci moyens yëpp lañ leen ciy gunge mën na am nag amuñ ay moyens yu ñu ciy def ñun personnellement yu ñu ciy def moyen financière waaye am nañ ci ay xalaat am nañ ci taxawaay bi nag weesuwut fu ngeen ñu ci woowee ñun lu ñu mën a fekk ñuy def dañuy koy bàyyi ñëw balaa dara xew nag may fàttali na it sama teewaay fii dama fiy teew en tant que adjoint délégué marché moom yàlla dogal na newu fi tey bi nga ma woowee yow Yankhoba moom woo naa ko mu demoon màggal Touba mu ne ma demal teewal ma fa kon lu ma fi wax wala lu ma fi def rek jàppal ne moom laa ko yóbbaale mais daal d'abord balaa dara xew daal lii moom ñu ngi koy rafetlu lool nag di wax ne rek am nañ ci yeneen xalaat yoo xam ne itam comme dugal ngeen ñu ci danañ ko ci dolliwaat muy comme lii ñun ñëpp xam nañ ne c'est une première te itam wax dëgg yàlla jamono bi yàlla dogalee président di jël réew mi ak inondation yi moment bi nawet bi di ñëw dafa jegente kon mën naa am pexe yi rek ngeen mën a def ñuy ñaan nag bu yàlla dogalee lii ñu génn ci ngeen mën ko gën a préparer pour nawetu déwén ba nga xam ne bu yàlla dogalee ñu egg ca danañ am assainissement bu baax ci dëkk bi assainissement bu baax it buñ koy amit ñu xoolaat xam ne comme fii ñu taxaw route de Gossas la boo xoolee boo ko avancé dem ba ca tribunal bu njëkk ba ku nekk xam ne ne tëli boobu baaxatul ñun def nañ ay recherche ñu wan ñu xamal ñu ne Ageroute ñoo ko war a defal kon yow Yankhoba ñu ngi lay lancer appel à travers yow di ko jaarale ci sa ministre Balla Moussa Fofana nga xam ne doomu njaareem la te njaareem rek a ko ñor moom it mu def ciy pexe ñu defaraat dëkk bi defaraat tëli yi ba ñëpp mën a circuler ci biir loolu itam ñi ngi ciy woo encore monsieur le maire Malick Fall xam nañ ne mi ngi accompagner parce que gis nañ fi ay moyens yu mu fi indi lu ci mel ni auto mairie bi ak yeneen moyens yoo xam ne mi ngi koy ñëw di ko appuyer kon ñu xam ne rek loolu rek mooy dëkk bi pour ñu liggéey ko c'est un travail d'une équipe ku nekk fi nga nekk da nga fay jàpp bàyyi taxawee na nga fa war a taxawee ñun nag waa marché politicien dañ cee newut tey jii képp ku ñu woo ci dëkk bi ci wàllu defar dëkk bi xooluñ ne yow Pastef nga nekk xooluñ ne Benno Bokk Yaakaar nga nekk xooluñ ne PUR nga nekk xooluñ ne feneen nga nekk dañuy ñëw accompagner la ci gunge la ko pour njariñu dëkk bi. parce que fi mu ne nii ñuy waxee ak yow actuellement fii ñu toll seetlu nañ ne am nañ ñetti taw yu tegaloo yu fi am yoo xam ne vraiment bi loolu amee jàppoon nañ ne marché bi daaw fi ndox mi eggoon mën naa am mënugu faa egg sax ndax nawet bi soreegut waaye su fekkoon te ni bii pexe yii amut. kon jàpp nañ ne ndox ma dana fa nekk parce que tegaloon ñetti ndox yoo xam ne tegaloo nañ yoo xamante ni bi mu amee bu ci nekk rek dañuy gis waa ONAS buñ ko waxee ci état bi la bokk ndax service su état la ñoon ñëw nañ ak seen ay moyens dañoo tàmbale ndox mi daa tàmbale rek ñu ñëw branché seen i tuyau branché seen i machine di pomper muy dem ca bassin horticole ba kon loolu moyens yii bokk na ci li nga xam ne moo ñu soulagé kon donc ci soulagement boobu nga wax ne jàpp nga ne ndax danañ ko am mën nañoo wax ne ci liñ gisagum dalagum na xel kon daal vraiment dañuy ñaan yàlla mu yokk di ñaan tamit ngeen gën ñu cee gunge rek ci lépp ñun autorités yi ñu yàlla booleel ci njaareem dañoo doon ak ñoon ay partenaires ndax li tax ma ne dañoo doon ak ñoon ay partenaires mooy tey jii préfet man su ma ko fëggee délégué fëgg ko mu ubbil ko wax ak moom gouverneur même chose monsieur le maire Malick Fall it même chose Balla Moussa Fofana mii di doog a ñëw it jàpp nañ ne fi ñu jaar ak ñooñu la ñuy jaar ak moom donte amaguñ ay contacts yu yaatu waaye gisagum nañ ko mu wàcc ci terrain bi ubbil nañu boppam it vraiment donc kon jàpp nañ ne collaboration biñ am ak ñee rek la ñuy am ak moom te itam loolu itam dañ ciy sant dañ leen ciy sant ndax tamit bu leen yàlla tegoon tey ci dëkk bi ba pare te dégluwuñ population bi nga xam ne ñoo nekk di dund ci dëkk bi it kon jafe-jafe dëkk bi duñ ko xam ba koy mën a faj kon vraiment collaboration bu rafet lañ am ak ñoon ñi ngi leen ciy sant di leen ci gërëm di leen ci encourager di leen wan ne nag liggéey bi yombut ndax li tax liggéey bi yombut mooy njaareem dafa naqaree liggéey ndax da ngay defaral nit sax muy ci li nga koy defaral muy yàq kon nag loolu lépp Yankhoba yàlla na leen yàlla doolee may xolu muñ parce que yombut parce que man démb rek bi ma jaaree fii ci biir marché bi dal naa ci kaw ñaari booy yoo xam ne
dañuy saboter ndax ci kaw tuyau yi nga xamante ne bi moom lañ branché ci la ñuy dox ma ne leen arrêté leen li ngeen di def parce que boo ci jógee day refoulé waat demaat ci machine bi yàq donc kon loolu lu jafe la waaye nag ñu gën leen cee encouragé rek ngeen gën cee góorgóorlu. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bien